Bienvenue sur 28actu.net. 28actu.net, l'information livrée minute par minute. yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ndakaaru gi doon tëmb démb la mboolem yéenekaay ñu xëyandool xëy tëmbal ci seen xët yu njëkk tey ji l'observateur nañu taw yu am doole ñu xëy ci dëkk bi démb ci àllarba ji dellu si waat na inondation yu dugal askan wi ci coono ak jaaxleeg fitna ju rëy rawatina ca banlieue bu ndakaaru ne fu ci mel ne ca quartier yi di ay Nomadi 1 ak 2 ca Kër Massar la ñu fa gis démb jéggi na dayoon ndax lu bari yàqu na fa autopont bu bees ba ñu fa ubbi bu yàggul askan wi jàpp ne moo leen rey ba ñu dee dégâts yi yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne yemul foofee rek ne ci tali ba jëm ca Yoff fay tolloo ko pont bi ñu tuddee pont de l'émergence tali ba xàppatiku la def ndax ndoxum taw mi li xew démb ci dëkk bi xew ci digg jamonoy campagne électorale moo waral journal l'Observateur jànge ci ne kaala bu baaxul ci régime bi enquête dina kay nañu galère dëggantaan njaay la ñu dund ci capitale bi quartier yu bari ci Ndakaaru ak ci banlieue bi dañoo feesoon dell akum ndox tali bi xàppatiku ca boori pont de l'émergence enquête mi ngi ñuy wax ne préfet bi wax na ne dinañ ci taxaw defaraat ko nu mu gën a gaawe waaye moom enquête li ko jaaxal ba tax mu xëy di ko laaj ci xëtamu njëkk moo di milliards yu bari yi ñuy dégg ne def nañu ko ci xeex inondation bi xaalis bu bari boobee ana lu mu jariñ Sud Quotidien bind ne taw bu njëkk ba tax ñu naanub taw bi wàcc démb ci dëkk bi ci àllarba ji tax na ba Ndakaaru ngi tëmb la si ne kay ne ko du Ndakaaru rek banlieue bi askan fa yeewoo gis nañu biddiw ba cëg démb ca Kër Massar moom la si ne kay ne nañu falaraay ba téene ne quartier yu bëree kër yu bëri yu fa nekk ndox mi nangu na leen li ñu naan ndox du bàyyi yoonam Walf Quotidien nee nañu moo feeñ démb ci dëkk bi ci taw bi Le Témoin gis ne ni fi nawet bi dooree doy na waar ay dégâts yu dul jeex moom la fi tawub démb bi bàyyi 766 milliards yi état bi dugal ci inondation yi journal Le Témoin nee nañu terewul dëkk bi taw tooy taa tolof yi ne jasar ci kaw askan wi ay otoog seeni borom yu diig ci biir ndox mi ay quartier yi lëmm yu ndox mi mëdd ak ay kër yu ndox mi nangu léegi ko ne ko dégâts yi kay foo ko takk rek weesu na ko muy ci armée Saint-Lazare Béthanie yi di ci hôpital Philippe Maguilène Senghor di ca WDN bi ba ci autopont bu Yoff bi lépp inondé journal bi nañu li ko tàmbalee Tëngéej ba ca centre ville bu Ndakaaru jaar Géejawaay Cambérène Parcelles Assainies nit ñi sonn dëgg la ñu def démb tali bi xàppatiku démb ci autoroute Mame Limamou Laye bi source waa ne nañu waa CRBC waa ONAS ak waa direction de l'environnement ñoom la ñu ci joxar bi baaramu tuuma raccordement bu réseau d'assainissement bu BRT bi ak bu Grand Yoff bi nee nañu moo indi musiba mi ñi boolee tonkook tumurankeek jaaxle ci tawub démb bi source waa nee nañu moo di ñi baaxooy jël train express régional bi di TER bi ne saxaar ga moo paan démb ñu ne leen ay 14 heures ca lay doxaat bàyyi leen ñu tawte ci taw bi ndax prévoir ñu ci arrêt yu TER bi foo xam ne nit ñi danañ fa mën a taxaw seeloo ab tawub démb beek inondation yeek dégâts yi mu jur Vox Populi nee nañu law na ba téq campagne électorale bi ndax fii ci Ndakaaru taw bi dafa nëbbu campagne bi carrément Direct News nañu tawub démb bi ci waa Benno Bokk Yaakaar la gën a bon journal bi di laaj ndax waa Benno Bokk Yaakaar danañu mën a convaincre nit ñi ngir ñu wote leen ci législatif yi ci jamono joo xam ne seenug tële ci saafara waame gi fàng la def lu ne fàng wala fi nee nañu deesu ko jeex La Tribune nañu mooy dëgg nag ne li feeñ démb ci dëkk bi ci digg campagne électorale bi mooy firndeel ne asamaan si moom àndul ak waa Benno Bokk Yaakaar waaye Yewwi Askan Wi Le Quotidien nee nañu ñoo nga jëm ca Matam tey ji mu di lu jara bàyyi xel ndax Fuuta titre foncier Macky Sall la Le Quotidien nañu doonte waaye Yewwi bu Matam sérénité la ñu wane terewul kii di Farba Ngom moom li mu bëgg moo di ab teextu bu géey ngir jiital parti Pastef du Ousmane Sonko moom Ousmane Sonko journal L'Info mi ngi ñuy xamal ne donte bokku ci législatif yi waaye ak loolee sax terewul xelu Macky Sall dal ci gaayam yi ba léegi moom Macky Sall amagul assurance bu wér ci ne gaayam yi mën nañoo gagné wote yi moo waral non seulement dugg na ci campagne bi waaye dugal na ci première dame di Mariam Sall coordonnateur départemental bu Benno Bokk Yaakaar ci Rufisque di ministre Omar Gueye journal L'As mi ngi ñuy xamal ndaje mu doon amal démb ak notable yu commune bu Sangalkam mu di imam yak chef de quartier waxtaan ak ñoom it ñu jële fa dogalub taxaw ci wetam jàppale ko moom ministre Omar Gueye ngir Benno Bokk Yaakaar gagné wotey député yi Le Vrai journal nañu coalition républicaine sàmm sunu réew ñoom it kenn gënu leen a sori ci campagne bi li ñu bëgg moo di liggéey lu rëy ci ndamal Benno Bokk Yaakaar ci législatif yi moo waral coordonnateur ba di Pape Modou Fall président RV dëgg moo wóor ànd ak gaayam yi ci coalition républicaine sàmm sunu réew sol seenu dàll dugg réew mi ngir wan waa réew mi lu rëy li njiit réew mi liggéey ci réew mi quotidien xew-xewu jamono bu doy waar la xëy ak ñun ci xëtamu njëkk mu di benn étudiant bu jigéen bu ñu enlevé ca Fann ok violé ko pendant 72 heures libération moom it indil ñu beneen xew-xew bu yéeme te doy waar bu xew démb ci avenue Bourguiba mu di benn taximan ak benn borom cag-cag bu fa doon jàppante ba borom cag-cag bi dóor taximan bi mu faatu taximan bi yéenekaay bi nee nañu Mamadou Dione la tuddoon am fanweeri at ak ñeent cag-cag bi ko dóor mu faatu moom Babacar Babou la tudd fanweeri at ak juróom-ñaar la am bi ñu ko jàppee yóbbu ko ci garde à vue li mu wax moo di da doon jàppanteeg taximan bi téye caabi motoom bañ ko